Bismillahirrahmanirrahim. Ma ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Di nuyu ñu fi dajé yépp, képp kuy journaliste. Di nuyu sumay mbokk mbeur yi nga xamanteni ñoo tok fi, vraiment. Ñi nga xamanteni ay grand champion lañu. Nekk ay référence ci Sénégal. Débat bi nak kon niko giri ibé ci lay ñëwaat rek. Di len xamal ne won demon nañu paré jaadu na aussi tamit ñu léral askan bi luñu taxaju parce que tay dem na paré rek dafa doy war gaay lu nekk lañuy wax wala dañuy gisé fune té ñun aussi tamit ay doomu gor lañ ay jambar lañ té jambar nak taxul nga né jambar rek yem ci kenn ku nekk fi tok li nga doon ya ko ñëfël sa bop ya ko liggéey ya ci xar sa tank tubay képp ku la ci yaakar nga jappalé ko ci ko ñun ay référence ñu ci tamit ci lamb tay nek référence aussi tamit taxul nga yaacar rek tok ñun ci dëkk bi lañ dëkk ci dëkk bi lañ bok kon niko ñëpp boké avant tout aussi tamit ay citoyen lañ nek doomu réew mi di doxal rew bëgg rew bi bëgg Sénégal kon jaaduna bala ñoo wax dara ak di dugg ci dara rew bi bu amul jamm dara du dox dara du baax te day ñaan yalla Sénégal am jamm ci rew bu lolu wéso fimay duggal rek moy lamb industrie la journaliste bi da ci gis bopam mbeur bi da ci gis bopam jay katou kërëm bi da ci gis bopam ba tax na nak gis nañu président de la république Macky Sall mu ci dox ay djégo té djégo yoy mu nek pour askan bi motax djégo yoy mu nek aussi tamit pour doomu réew mi motax djégo yoy mu nek tay pour lamb gis ci bopam parce que lamb bu gisé bopam réew mi gis nañ ci sen bop parce que ay jeune ñuy bëré ñun yalla sutural lañu yalla téral lañu mais dafa am ño xam ño nek suñu ginaaw ñun dañ leen wara won bon exemple bo xamanteni ñun ci liñ nek dañ ci am fulla am ci fayda ba yalla dogal tay ñu wara am mais aduna aussi tamit dar xewul soti di wax rek ndaw ñi encore une fois ñu and ak dal and ak yar and ak respect ta xam ni rew mi tay bu yaako ñun la yaako askanu Sénégal gi la yaako kon lool nak ndaw ñi la ci gëna ñaax ñu and ak dal and ak respect te xamne ñun Sénégal ñun ñoko mom benen ma jëm tay rew afrique yeb yëngatu na te lolu nak gaay war nañu bi seen bëtt ci xol Sénégal nak yalla mo fi def jamm mam limam lay fi la nek serigne touba fi la nek alhaji malik bokunte lolu dañ koy santé suñu borom bi nga xamantene mo ñu taxaw ba rew mi am jamm kon jamu joj dañ ko wara continuer jamu joj dafa wara sax jamu joj dafa wara am ci Sénégal kon ba taxna suñu cadeau rek moy fi lañ koy yemalé du guddou waye dal ma ngi ñaan yalla réew mi am jamm président Macky Sall gis nañu aussi tamit vraiment djégo yu muy dox ci lamb ngir expliquer nako ak famille lamb ndax lamb bu amé jafé jafé wala pa bu fièvre en ces goulari fièvre day jël ay matuwayam yonné té nit du ko sax xam té amna lo xamanténi aussi tamit bu ko nit di def rafet na ñu wax ko parce que ñun lamb lañu am ku jappalé lamb dañ la wara jappalé ku jappalé lamb dañ la wara jappalé parce que lolu moy yoon ñi ñi fi tok ñepp ci lamb tax mo ñu tedd lamb tax ñom teranga pourquoi pas tay ñu mëna xew tay ku am dara fi ba ci mëna bokk ak doomu adamay lamb tax kon nak kuy jappalé lamb ñun askanu lamb dañ lay jappalé parce que ñu nekk suñu gina mo tax Madame Faysal gis nañu djégo yu mi def ñun fi xolal namuñu dara de ñun ñepp nga tedd ñun ñepp nga am luñu bëgg ñoo ngi sante yalla kenn mënu ñoo jënd tay réew mi kenn ku nekk am nga droit far fu la neex kenn ku nekk am nga droit def lu la neex tay giri bo do am nañu koy supporter am sen modulo boña ba boy la dege numéro 2 kenn ku nekk momum yefam mais nañ ko and ci dal ak respect ak yar ak teggine
ma ngi sant ñep di gërëm ñep jërë ngeen jëf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله أعوذ بك من الله تماتو شير مارلا نيي سانت نيفي تيو نييب دي سانت سينغال كي ييب ماك اك نداو غور اك جيجين دي جاجيفال نييب دي جاجيفال تامي سي جورنالست دي نوي تامي سي سون موليتير في نيك ييب لي ني بوغون واخ دانك غيري وانوكو بال وانوكو تاي بريزيدان recevoir nañu bañu recevoiré nak ba paré ci amna ku nek ak ni nga gissé mais limay wax rek moy que ñun dañu avant président da fekk ñuy gérer suñu carrière bi ñafa suñu life té lepp luñu am ñu koy bokk ak sénégalais yi di def tam aussi di ci def ay ndimbal ndimbal moy ka kep ko am problème duñu xam sax ni monsieur le maire amna ci gox bobu luy ñëk def moy ñi ci fièvre ñi ci am problème location ñi ci am problème lu ci nekk nit ñi dañuy ci ñëw diñu ci wax seen xalaat ñi la ci jappalé kon ñun suñu taxaway ci gox buñu dëkk amna ñariñ ba ci tebeské lu muñti am dañ ci japp bu baaxa baaxa baax du dëgg kon tay tamit aussi buñu monsieur le président recevoiré kon ñu recevoiré yenen muy médecin muy secteur bu nek rek ku ci nek lu éviter laaté sa xalaat ci réew mi ñu lañuy wax suñu xalaat ci réew mi ba paré tamit aussi wax ko suñu walu liggéey naka lañ ci bëgg mu jappalé ñu ci d'abord sponsor bi ñëw na té ñun tamit aussi buñu faté ni suñu rak suñu ginaaw lañuy liggéeyal tay ñu ñofi nek mais jappelé ni monde de la lutte mo nek suñu ginaaw ta tamit aussi jappelé suñu walu liggéey kuñ ko def ku ne rek ñu dañ la war tamit aussi jappelé pour man luma gis moy que président jappelé né law jappelé né sport bi lepp ñun tamit aussi dañuy juk pour jappelé ko toujours su lool la wa ñu dañ juk tamit aussi pour jappelé ko ta tamit aussi ñu ci ginaaw muy man muy modou muy boyña muy giri borro kep ku fi nek rek pour sénégal ñun dañ lay jappalé parce que sénégal mo ñu ñor kenn du fi nek ñu lay xex wala ñi ni ben jafé jafé buñ ko défé rek que sénégal lañu ni jafé jafé que sénégal lañ xex dañ koy jappalé ba kéro mbiram di jeex kenn ñew ñu jappalé parce que sénégal mo ñu ñor ay citoyen lañ du dëgg sénégal liñ jiddo fi liñ yoro fi liñ maggé suñu mamati mam fi liñ jiddé fi liñ yoro fi liñ maggé ko ñu ci sénégal liñ bok war nañu mëna wax suñu xalaat ci sénégal toujours su lool la jappalé ñu ñu duñu gëna goré paré nañ pour jappalé Macky Sall ba kérok walam di wéy kenn di ñu ñu jappalé la sénégal mo ñu ñor voilà lool la ñu ci ginaawam diko jappalé lu mu dugg nañu dugg té ko ko xam tamit xam ni jappalé na mi ngi liggéey dëkk bi on dit la vérité jambar la nit bu nekké ci réew nekk njiit réew yalla té ko fi non nañ ko jappalé nañ ko nangul liggéeyam jambar la liggéey na ko ne gis na tamit aussi ni sénégal mi ngi yok blanca xam nga dem ci dëkk afrique sénégal mi ngi avancer nañ ko jappalé ba mandam jeex kenen kuy ñew ñu jappalé la parce que sénégal mo ñëw pour jeunesse yëpp ñun nak luñu am lek ñuko ñun cassé bayyi suñu mbokk yi wala ñu bayyi suñu supporter yi ñun nak ñëpp ñoko bokk sénégal lañ xamné ben bop la kenn mu xar ñaar bérem bi tamit moy yëngu yëngu dëkk bi na gaay délos xéli bu baaxa baaxa baax té xamné tamit aussi ku fi gañu jappalé sa bop nga gañ képp ku fi am problème jappalé sa bop nga gañ sa askan nga lor ni ñu duat xéli bu baax refataat ju koy saagay mëna ñak du dëgg lo voilà saagay mëna ñak comprendre ma expliquer kilifa diiné yi kilifa aaré yi ñi japp tam aussi lu leen neex rek way wax ku juk rek wax lu neex nañ ko xalaat bu baax parce que sénégal musul melni
nañ xolaat suñu bokk bu baax ta xam ñepp Sénégal mo ñor Sénégal lañu bëgguma amass jëm kanam wa salaam ba ci kanam.